waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñu suwaa daa ngi laaj ba am solo fekk na ma tàmbali toqi de laaj daa xaw a sakkantu ne kon moom ab dars la laaj ndax mu ngi ci xew ci ay planning yi xew léegi yeeti wiqaay yi nit ñi jëfandikoo gi mel noonu yëpp waaye xasdu laajoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxe ca noo xam ne day mel ne leerulul ne dafa xaraam waaye nag ñàkk gaa def loo xam ne mooy li gën booba nag dafa am yil la ndax njëkko daa waral yaar la bañ ko koy laaj dañ ko ne nit ki mën naa am soxna si di nàmpal bëggagul mu ëmbaat ndax jàpp ne bu ëmbee mën na ko lor wala mën na lor xale bi nàmp waaye nit ki yor ab jaam boo xam ne daf koo war a jaay te bëgg nay séq ak moom te bu ëmbee dootu ko mën a jaay ndax war a lay doon tax mu bëgg di séq ak moom def xaslu yéen tamit ma oma zalikum lan mooy xaslu mooy daan xaslu mooy léeg-léeg nit ki di jaxas ak soxnaam ba liy génn ci moom war a jëm ci soxna si war a génn mu daal di koy sotti ci biti bañ koo sotti ci fa nga xam ne ëmb mën na caa sosoo mu waxee leen noo xam ne daal day mel ne waxul ne dafa xaraam waaye daa wane ne ñàkk gi dafa gën ndax da leen wax ne man ngeen koo def de waaye toq sa ci gën de bu ci yàlla nammee bind bindeef bu sotti ko woon ci bu doj sax yàlla bind ci bindeef moo tax Sayyidina Jaabir wax ne kunna na'zil wal qur'anu yanzil maanaam daal dawoon ñu ko tale kunna na'zil wal wahyu yanzil waaye fii gis nga ne am na ay kii ay yil la maanaam comme noonu nga laaj nga benn yil la waralu ko loolu moom wax dëgg yàlla du ma mën a wax ne dañ koy teel dañ koy waaye xam naa ne xilaaful awlaa la ñàkk gaa def mooy gën a lislaam def ga incha allah wallahu taala ahlam bis sawaab